soxna Ndeye Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziar la jox sa wàccu waaye ci journée xasida mi nga xam ne moo ñu fi dajale yow yaakaar naa soxna yi féetee wàllum ñese yaa leen jiite ñu doon laaj bisub xasida bi noonu la ko doon dundee organisation beeg yooyu. ñu ngi leen di dolli ziar auzu billaahi mina seytaani rajiim ñu ngi commencé ci bisimilahi rahmaani rahim egg ci alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan yàlla taxawaay bi ngeen def yàlla yeggale ko yàggal leen fi lool ci sunu kanam ñun waa ñese nag kontaan nañu ndax li nu gën a kontaan lii day loo xamante ni da doon démb ngeen dikk yéen xale yi rafetal ko mottali ko jël lépp nag boole na ci ndax soo leen neexoon naa ñun lii kuure ñoo ko moom te defu leen ko ñun nag lu nu mën a wax rek sant lañ leen di def di leen sant di leen ñaanal yàlla eggale leen fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa ba ñun dañuy dem ba lii dañuy wàcce suñuy doom nekk ci ndax su ngeen nekkan ci naka sudul noona duñ ci man dara léegi yàlla xiir na leen ci yoonu sëñ Tuubaa bi rek ci ngeen nekk ñun dañuy sant di gërëm di leen ñaanal yàlla lu ngeen def ren bu déwénee yàlla ngeen def lu ko ëpp seen taxawaay yi rafet na kontaan nañu bég nañu asalaamaaleykum wa rahmatullah. soxna Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàcc ay ci bisu xasida nga xam ne moo ñu fi dajale muy bisu xasida Touba Kouré Ndombala yow yaakaar naa yaa jiite jigéen ñi nga xam ne ñoo féetee wàllu Ndombala ñu doon laaj organisation bi ak yëg-yëg bi nga xam ne suñu xasida bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñu ngi delloo ziar bu baax a baax waaw man maa fi nekkal Touba Ndombalax bu Kouré waaw bis bi moom taxaw rek organisation bi jaar na yoon kenn ku ne fan la pointé yaa nga fa kenn ku nekk li nga war a def yaa nga fa waa Ndombalax ñëpp a ñëw fajar laa xëy ànd ak ñoom ñëw fii ñoo fi jiitu nekk si liggéey bi rek ñu ne yéen ñu ànd ko ba liggéey bi jeex taak rafetlu ko lool nag. baax na kon ñu ngi lay sant di la gërëm xam naa ci kanam dinañ dajawaat incha allah rabbi